Salaamaaleykum sama gaay ñoo ngi leen di nuyu di ziar ñëpp di leen wax dal leen jaam ci suñu chaîne bi nga xam ne mooy Arona TV. Waaw ngeen dee gan ci chaîne bi ñoo ngi sakku ci yéen ngeen abonné di commenté tey partagé pour affaire yi gën a yaatu sama gaay. Yaa ngeen jëf. Donc résumé de l' actualité tey ñu ngi wax ci cour des comptes rapport bi mu ngi continué di def coow ba tey. Donc ku nekk xam na ne ñoom seen rapport biñ génne woon ci wàllu COVID-19 bi la. Donc waa forum civil ñoom nee nañ dañuy marche parce que dañ bëgg xaalis boobu leer. Ñëpp ñi nga xam ne laale nañ ci mbir mi ñu leeral. Waaw kii di le président Macky Sall moom woote na. Woote na nee na moom tamit il faut ñu leeral mbir mi. Ñëpp ñi nga xam ne laale nañ ci nañu ko leeral. Donc sénégalais yi kan la woo premier ministre Amadou Ba di sàkku ci moom mu leeral affaire yi. Donc wax sénégalais yi lu leer ci seeni nopp. Waa ITE ñoom tamit génne nañ rapport nee nañ ci suñuy yoo suuf 17 milliards génne nañ ko ci. Waaw ki nga xamante ne nii mooy Sonage ak moom dafay recruté nee na entreprise bi dina recruté 17 mille jeunes. Adama Barrow dañ ko doon waajo coup d'état démb. Donc coup d'état ba antuwut waaye ñu ngi wër gaa yi nga xamante ne nii laale nañ ci coup d'état boobu. Jaa ngeen jëf.